ba nit ñi di daanu xaal di fekk si moom rek la. kon boobu bu ci kenn dimbali yàlla wala yonent bi ci wàllu woowee nañ woy rek. waaye kon daal bu ci kenn dimbali yàlla wala yonent bi di fekk su ak naan ñi yéen daal wayal rek. tabaarakallah. maa ngi fàttaliku góor gi. nee moom mii mi ngi fàttaliku góor gi. xale yi di woy. xale yi di woy. woy wu neex. woy wu neex. ci miimiya. ci miimiya. ne Maodo mi jàngal gaa yi. ni Maodo mi jàngal gaa yi. mu ne déet. mu ne déet. boolewu ko ci de. boolewu ko ci de. bu leen ko ci boole. bu leen ko ci boole. mooy li ñuy wax rek. mooy li ñuy wax rek. Maodo si borom sañse borom xam-xam beeg yar. mu ne li xale yi wax rek Maodo si borom xam-xam beeg yar bi. ku leen ne am naa xam. waaw ku leen ne am na xam-xam. da ngeen ma testé. yéen ñiy wax xam-xam beeg yar bi ndax da ngeen ko testé. waaye. bu ñu ko waxee rek. am ci jóg. am ku jóg. fettasu. ku sopp dabbaax loxo ca. waaw ku sopp dabbaax loxo ca kaw. yooyu yëpp. min madaaxili seytaan. nee na loolu yëpp ay mbiri seytaane rek. ay poot yoo xam ni seytaane da ca lay jaar. moom lay def. ba yegg nag ci xolu jaar. Serigne Mbaye Sy Mansour a tax kenn du nu yab fii jadwaa. ne xoolal rek li ñuy wax teg ca encore Serigne Mbaye Sy Mansour a tax kenn du nu yab fii jadwaa. yooyu yëpp ay façon la wax yoo xam ni. ñun su ko déggee dañuy tiit. ñun buñ ko déggee ñoom ñi koy wax kat buñ ko déggee dañuy tiit. feeg ñuy jaar yoon. feeg ñuy jaar yoon. waaye ñi nga xam ne. waaye nag ña nga xam ne. cofeel. lekk na seen lépp. lekk na seen lépp. xol ak lépp. xol ak lépp. ñoom dañ koy bëggee. dañ koy bëggee. di daanu. nit mënula wax nag ci Sénégal ba sori. nit nag mënula wax ci Sénégal ba sore. waaye dénkante nag. waaye daal nag dénkante nag. nit mën na ko ki bokkam. nit mën na koo waxtaane ak i bokkam. yooyu yëpp ñu bàyyi ko. yooyu yëpp Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo nee na ñu bàyyi ko xel. yonent bi suñ koy tagg dañ koy tagg ci xaalam. ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy tagg dañ koy tagg ci xaalam. ak maqaamam. ak darajaam. fayal. am na itam loo xam ne. mais am na itam loo xam ne. ñu bari tàmm nañ ko. ñu bari tàmm nañ ko. ba ci man mi. ba ci moom mii. waaye nag jaaduwul. tëb rek sàllalu ko. tëb rek sàllalu ko. naan Muhammad rek. naan Muhammad rek. te doo wax suñu sang. te doo wax suñu sang. Sayyiduna Muhammad. musiba la. laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan. yàlla yonent bi du yéen du ngeen moom. mais yonent bi kat du ñun ñii ñu nit du ñu moom. kon boog ca tànt ya. ca conférence ba. ca jullikaay ba. ca jullikaay ba. boo koy tudd rek. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di agsi. dabaatale ko itam rasulullah. dabaatale ko nag daal di koy dabaaleete nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ndax loolu la laaj. nee ndax sang boobu sallallahu alayhi wa sallam loolu la laaj. ku def loo xam ne xëy na sax yéene woo ko. ne ku def sax loo xam ne yow ba nga koy def xam nga ni sax yéene woo ko. soo xamee te ràññee doo ko sañ. boo xamee te ràññee doo ko sañ. te moo di wàññi dara ci darajaam. te mooy wàññi dara ci darajaam. muy sa alkande. ak sa sori yàlla. yàlla bu ñu ko yàlla nattoo. yàlla bu ñu ko yàlla nattoo. loolee doo ko def. loolee waroo koo def. tabaarakallahu. Sëriñ Babacar nee na mi ngi ndokkeel kilifa yi. Sëriñ Babacar Mansour mi ngi delluwaat di wax Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo nee na mi ngi ndokkeel kilifa yi l'islam bi yépp. bàyyiwul kenn nag. di ndokkeel suñu